lu mel ni franc CFA ma rebondir ci ndax fàtte woon naa question boobu lu mel ni franc CFA nga xam ne tey mu ngi ñuy xoj moom wax na ni lan mooy suñu approche ci franc CFA. franc CFA lan la mooy dañoo choisir ñun parité fixe par rapport ak franc CFA ñu jëlaat franc CFA yëkkati ko dugal ko ci biir euro franc français du moins ñu yëkkati ko dugal ko ci biir euro système monétaire yi ay choix la mais choix boobu ñu def lan la ñu ne mooy suñu avantage mooy dinañu am stabilité lañu ne mooy avantage donc suñu inflation du bëri mais loolu du avantage parce que stabilité boobu ñun ñoo koy financer suñu bopp mooy 50% de réserve yooyu ñu ne il faut ñu déposer ko trésor français moo assurer stabilité bi boo demee ba amatoo réserve dañu naan delloo si réserve waaye ñu dévaluer la moo andi dévaluation yi nga dégg lan mooy inconvénient yi mooy dañ ñuy jox monnaie boo xam ne koppar goo xam ne méngoowul ak suñu économie parce que dañ koo lënkale ak monnaie boo xam ne économie yi ëpp doole ci àdduna la bokk muy union européenne muy l'euro li mu andi mooy ñun duñu am compétitivité suñu dee dañu war a exporter tant que ñu ngi ci logique ñun réewu importation lañ mooy choisir nañu sous-développement franc CFA baax na mais bis bu ñu bëggee nekk ci logique gu renverser les choses pour être exportateur mënuñu ko léegi soo seetee argument yi ñuy wax yépp ba tax ñu ne nañ xam nga fan la ci lal benn moo laa koy tënk mooy nous sommes irresponsables pour gérer une monnaie ndax dañ la naan benn bu ngeen amee seen monnaie bopp comme mënu leen mobiliser recette fiscale yu bu bëri seeni président boo moytul dañuy utiliser planche à billets li ñuy wax planche à billets dañuy produire beaucoup de monnaie pour compenser seen faiblesse mobilisation ressources mooy li andi yenn réewu Afrique nga gis kuy dem jëndi almet sax brouette ngay yor brouette ay billets banque benn loolu la ñu njëkk a wax ñaar ñu neñu suñu marché financier dafa connecté wul ak finance internationale bi ñetteel bi mooy dañoo dépendre beaucoup ci volatilité ressources naturelles yi parce que suñu réew yu bëri ay pays rentier lañu mooy si ressources naturelles la ñuy dépendre comme Nigéria li ko dal pétrole bi chuté na mu am problème ñeenteel bi mooy dañu dépendre beaucoup ci investissement direct étranger yi te investissement direct étranger yi ak fonds vautours yi ñoom seen suñu la bëggee déstabiliser la mooy li xewoon les dragons asiatiques crise financière mondiale su amee ñoom ñooy njëkk a sonn mais ñeent yooyu yëpp boo ko tënkee boo ko doon résumé tey xam nga lan la ñuy wax mooy yéen vous êtes des irresponsables pour gérer une monnaie ce qui n'est pas tout à fait faux parce que soo seetee ni ñu gérer suñu pétrole bi nga xam ni suñu kilifa yi c'est des irresponsables parce que président Norvège ñemewu ko def président France ñemewu ko def président ñemewu ko def fii rek lañ ko sañ boo seetee ñu ne am nga ministre des finances moo suñu amoon monnaie moom moo ko war a gérer waaye sañ na tey entreprise fraudée war a ameel Sénégal 50 milliards mu jël bi ne andi naa ko ba 1 milliard 500 kon kooku il n'est pas responsable ça veut dire quoi dafa am ay réformes institutionnelles yu am solo yu war a jiitu loolu d'accord nañ ci dañu war a fexe ba fal ay nit yu responsable yu bëgg réew mi te ñoo xam ne ils sont pas considéré nañu pouvoir comme jouissance bu loolu yépp amee ñu def la réforme monétaire parce que am sa monnaie lan mooy avantage bi di nga am monnaie bu méngoog sa économie di nga am politique de change te yooyu dafa am solo mun a réajuster wu par rapport ak conjoncture mondiale bi te loolu yépp ñun amuñu ko fi